Coucou, hello méga, mais Samy c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne pour ñi nga xamante ne bu weeru koor ñëwee dañuy def lu baax di julli di ñaan di saraxe di def lépp loolu yëpp baax na mais nañu koy continuer ndax nee naa la def lu baax boo koy def amul weeru koor amul weeru gàmmu amul weeru lenn danga ko war di continuer di ko def am habitude bi di ko def parce que dama gis bu koor ñëwee da ngay gis mu am ñoo xamante ne dañuy nekk di def ay geste noble di joxe fii ay ndogu di saraxe fii di maye fii di def lii mais loolu nañu koy continuer parce que benn affaire la boo xamante ne dafa nekk lu baax nga gis ñi nga xamante ne daawuñu julli sax dañuy nekk di julli dañ ne la bu fekkee danga ko mën tous les jours war nga di ko def bu fekkee danga koy def ba di ko def mais am na ñoo xam ne koor ba koor la ñuy sëgg seen naan dañuy julli ak di sol yére yu jot ak di def lu baax c'est pour tous les jours setal sa xol bi laabal ko c'est pour tous les jours c'est pas pour les mois le mois de Ramadan seulement que tu fais du bien tu fais gentil avec les gens tu fais des gestes nobles non c'est pas ça il faut continuer de faire ça parce que lu baax c'est pour tout le monde lu baax dafa baax c'est pour tous les jours mais am na ñoo xamante ne bu weeru koor ñëwee kese ngay gis ñuy def ay affaire de ngistal di def lu baax di maye fii di saraxe fii di defar ay ndogu ki nga tane danga ko war di dimbali ci saa yoo ko mënee lañ la waxuñu la rek weeru koor rek ngay nekk di def lu baax am na ñoo xam ne weeru koor ba weeru koor la ñuy samp seen jë ci suuf man bu fekkee dama ne man Rita duma julli man duma xaar ba weeru koor ñëw may julli man c'est pour toute ma vie parce que man la ak yàlla amul keneen am na ñoo xam ne sax dañuy julli ndax lan gistal bàyyi leen seen yooyu man c'est ça qui m'énerve arrêtez être gentil c'est pour tous les jours c'est pas seulement le mois de Ramadan tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax I love you so much di ñaanal ñëpp kooru jàmm ak salaam